Donc, remarquer la nuit, loi pour de faire toute l'élection de facto, comme nous l'avons expliqué. Donc, initiative de bon maintenant, nous disons que si les députés ont maintenu de tout petit peu groupe parlementaire, nous n'y avons plus de rien. L'honneur de la force républicaine, di féliciter bu baakha baakha baax député yoy ñu nekk assemblée nationale waye di rafetlu li nga xamanteni mom lañu am ci ful fayda ak xam li leen taxa jox ndax kéro ku nekk gis na ni provocation nekk tal na ci seen kaw xass na ñu leen saga nañu leen toroxal nañ leen teewu ñu xam la leen fa yob def ko jog fa ba assemblée nationale voter loi bo lolu motax nak ñun ñune jot nañu ngagne li nga xamanteni ni moy comportement wu ñem ñi nekk ci opposition ñun mën leena tuddé bukk yo xamanteni dañu sangolé lu bay ndax mënu japp mënu nangu xel mënu nangu ay nit yo xamanteni bu guddi joté ñu ñew taxaw di wax waxu report bu guddé seen wax yépp report la bu beccé seen wax yépp dem élection kon nak lolu ñu japp ni du attitude responsable ñun alliance pour la république ñun benno bokk yaakar ku nekk xam nañ ci lepp barawon nañ ko dem élection ñi commencé on installer suñu comité électoral bo yendo ci salle B di nga gis dispositif bi ñu def non ci logistique pour dem ay élection kon ñun suñu lepp barawon na mais président de la république ci ngit buñ déglu réew ci ko xamanteni ni da fay garantir fonctionnement institution yeup dafa taxaw deglu ay askana deglu population bi bañ li nga xamanteni ni moy rero ak ci ay institution rew mi motax mu approcher décret bi nga xamanteni dafa convoquer won corps électoral may assemblée mu def liguey ba li nga xamanteni ni ci teunk teunk ci lolou motax tamit ñuy rafetlu bu baax confiance li nga xamanteni président de la république fédéré nako suñu candidat muy premier ministre en Mboba ci ñaari femme mu nekk femme politique wala femme institutionnelle di rafet lu tamit loyauté bi nga xamanteni premier ministre en Mboba également fédéré wat nako président Macky Sall wat ko ni ko ni ci ginnaw ni ci wétam and na ci report bi nga xamanteni ni mom lañu def di wax tamit ni li dafa intervenir ci contexte mondial bu nga xamanteni dafa xawa jafé mu am ay défi défi yo xamanteni ni sécuritaire da ci bok défi économique défi yoy yépp tax na tay sénégalais yépp daño wara rester vigilant bañ ko len manipuler bañ ko len dugal ci violence bañ ko len dugal ci lo xamanteni day salfagne lo xamni ay ati la ay mbir lo yo xamanteni réew mi am na ko paré ndax président de la république daf ko réussir ci famille yoy yépp bude sécurité la téna réew mi bo am taxay bu deugal bude économie la am na lo xamni duñu len ko nettal ci bilan xam ngeen ko bude social la cohésion bi mi fi kon buñu kenn nangu muy salfagne lolu sénégalais yépp wala rester vigilant leneen li moy tam li nga xamni moy momu bokku sénégal lolu du lu ñuy waxale sénégal ni réew mi bo xamanteni ni li tuba ci wax dafa souverain mom mo fi nekk kon du lu ñuy waxale amuñu benn leçon bu ñu wara jox ci benn dëkk bu ñu wara indiquer yoon bi ñu wara am sénégal réew la bo xamanteni ni dafa tek ci loxoy nguur am institution yu dëgër yu am doole kon amuñu lenn lu ñuy négocier wala lu ñuy waxale ci suñu souveraineté lañuy defal suñu bopp ñun ñoo koy décider ci biir réew mi waaye amuñu kenn ku ñu koy xelal wala kenn ku ñuy wax ni fii ngeen wara teg seen dàkk wala ni ngeen wara doxale di wax ni rek réew mi réew mu jàllo la président de la république ku nekk xam na ni homme de jàllo la fu mosul jóg ci tàllal loxoom acteurs yi nga xamante ni ñoo sëkk politique bi waaye ñi nga xamante ni politique ñu képp kuy doomu réew mi président de la république mosul jóg ci di la tàllal loxo boobu nag si nañuy woon ñëpp ñu dem buy ci ñu ànd waxtaanee li nga xamante ni ni mooy gën a dëgëral réew mi mooy gën a jëmale réew mi kanam au lieu ñu dégg ñenn ñi nga xamante ni buy leen xàmbee ci suuf ba pare
dem négocier ci lenen lolu mo fa wara jeex nit ñi dañu wara doxale yoon way ñu doxale honnêteté lolu lañuy doon bëgg wax ci suñu texte bi nga xamanteni mom lañ suñu bon camarade bi lire en français contane ñu baax ñi leen gërëm di leen sant wa salaam.